لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فاصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mbokk yi assalaamu alaykum wa rahmatullah. Ñu fasiyene ñaan di ubbi waxtaan ngir yewenal suñu diggante, yewenal suñu mbokk ndax ñun ay bokk lañu. Ñu ubbee fatiha salatu fatihi ayatu kursiyoni la faraxe na salatu fatihi bismillah bismillah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu war fi waxtaane waxtaan wu am solo masha allah fa tabarakallah ci kër eladji saltige momadou mbeng bi nga xamantene masha allah fa tabarakallah moy coordonner le comité de pilotage de la collectivité Lebou, un 121 villages, 12 pentiers, à diaspora bi waye dal lama ci bëgg wax dal moy 13 pentiers ndax lolu le yalla dogal alhamdullilah rabbil alamin. Dajé bi li ci am solo moy fiñu ko dajé ak ñaka dajé ak lañu ci djublu djubluwayu bokk la djubluwayu dekkindo la te mbokk alalu yalla la suñu borom mo koy samal bopam muy ciosan lo xamé ne dafa bokk ci ndonal li ñu bayil ñu war ca wara mëna sam loolu mo tax ci taxaway bobu le grand serigne Alhaji Abdoulaye Matar Diop and ak rakam le grand serigne Eladji Pape Ibrahima Diagne pour matale le bugui yep and ak saltige bi yoro mbir village yep ngon li wara waxtane tay moy dey duga ci wajal gi ñu doon wajal wer yi passé suñu nek ci bir rew mi xamna ñoo jabote ñep ñoo uuf ñep lañu ci doon doxal digënté ñi ñu ko xeexal yep mo xam lebu jola serer peul ak mandjag ak tukulone bayu ñu kenn ndax ñun ñep ñoo bokk ndey ak bay fofu dal damay taxaw ne ma gi senegal dal yalla na leen yalla defal jam parce que dañu bayyi rew mo xamé ne rewu teranga la rewu yiw la yewu barkel la ci lo xamé ne ñun ñep dañu ko wara sam ci bir nonu lañuy wajal jog bu reuy jog bo xamé ne dañu kay and ak suñu bokk yeb moy lañuy wajal kay moy waccay bi ñuy wajal pour dem Morlan fekk fa suñu bokk séréer yi ñom des journées culturelles au mois de décembre 13 14 15 décembre invité ci la collectivité Lebou comme invité d'honneur collectivité Lebou nak li mu am da kay bokk ak bokkam tay nak bokkam yi mu ko bokkal té bokkan ci ak ñom demb ak barké demb lopp ay téméré téméré at moy li ñuy owé 13e penc moy les sénégalais d'origine peul xamna jax soobi ay téméré at la yalla dogal l'imam ratib de Dakar Aliou Moussa Samb and ak collectivité Lebou yépp tuddé leen 13e penc ngir and bu rafet and bu sel and bu yiw ba jaxaso gi dafa dem ba niveau bo xamantene kenn mën ta xamé kanay kan loolu la ñu doon suñu mam ba ci biir lebu gi wax deug yalla sante yépp ngi ci biir alhamdullilah rabbil alamin bi nga xamné collectivité bi ñëw nañu téw nañu té dañuy ñëw ci présentation bi ñom ci buñ ci ñëwé inshallah ngon buñu téwé saltigé téw Alhaji Mamadou Mbeng Cheikh Abd Khader Gueye bu Emad kenn du ko présenter ci biir mbir mi ak taxaway ak l'imam pap
sec la ci pap sec da ndey sam wax deug yalla échantillon na ci collectif tewul di sant yalla bu baax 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 li rappeler rek rew mi ak bokki lu yagal deug la ndax li ñu bolé fi ñi fi tew fi min ñu ëtte bi ci wacce fi alcorane alkarim and ak imam yépp ñu ñaanal sénégal di ñaanal afrique yépp ñom min ñu kër ñi fi tew ñi min ñu ñu and di bokk mawlutu nabi sallallahu alayhi wasallam di ko magal ci lu bare bare ñi tew fi min ñu grande mosquée di fa célébrer mawlutu nabi ci ndigelu imam rasib de dakar ñi ñi tew fi min ñu ñu jaxso ak ñom ci ngenté yi ci deji ci lu bare bare ci ziar yi ci lu bare bare bi ci mujjé moy ziar bi ñu mujjon def liberté 5 di ziar rabba kilifa gu tedd gi ma sha Allah fa tabarakallah di sen kilifa di sunu kilifa wax deug yalla ñu koy ziar du ko bax ku yew yalla ñu yalla tass ci barkel bu ñu jaaré ci mom ziar kilifa diine yeb di wax ne fa ñu bëgg dem lañu daan bokk demb yeb yeex ñom ñokay bokk and nañu ci terangé and nañu ci deji and nañu ci social bi and nañu ci ngenté and nañu ci xalaat yi ngon kay ñoo bokk lepp yalla ñu yalla defal sutura ngon bu ñu dajé fi bu gëna tak say wi mu nekk ben sénégal day wara xamné réew mi réew terang la loolu lañu bayyi leen té dañu ko wara sam rawani té nan dakar lu ñu suñu mam yi bayil dakar mo gëna tout ci sénégal en superficie 0,03% de la superficie nationale ëpp fi nit ëpp fi ay nit ëpp fi jam boko tolérance ak yaato ko waral té ñun dañu boot ñëpp ouf ñëpp jëbote ñëpp ngon vraiment souleyman ak ñi ngeen andal yëpp ñu leen di dalal ci seen kër xamna yëpp ben la bu ñu andé wajal dajo bu ñuy dajé ak suñu mbokk yi yëpp ci morolan ngeen xamna loolu moy sénégal morolan gogu kat le maire Yves Lamine Cisse le maire de Morolan machallah fa tabarakallah ku ne xamna ni chrétien la waye dafa dubbo ki bokam di tabax jak ji jappale serigne ci lolou moy la relation humaine bi nga xamne sunu borom dafa teral doom adam relation bobu ñu dañu ko don ci imam pour ar diine ji xamne diine yeb ben lañu ño bokk day bokk bay donc djublu way bi moy ñaan jam ci rew mi ñaan jam ki dekkin yeb ñu xamne ñun cohabitation yeb fi nek ñun ñeb lañu jabote le bu du sanni ken du bodd ken ken ku nek da nga djum bu ñu djumé ci wax itam dañ koy délossé ñu xamné dañu wara dem vers le droit de chemin droit yalla yalla defal sutura pi barké mbir mi dañu jox kaddu gi le grand saltigué Elhadji Momadou Mbeng bi coordonné comité bi mu wax vraiment contourer les grandes lignes djublu way bi bu ci joxé Cheikh Abdou Khader gay jël kaddu gi après ci joxé Souleymane Barry jël kaddu gi après Abdourahmane jël kaddu gi Ibrahima jël kaddu gi après soxna ci moy mujjé ndax yaay dafa fort ci lebu ndax yaay mo ouf ñep yaay mo bot ñep yaay mo nampal ñep te suñu yaay ji bu ko rejé sénégal xéj yi fi nekk yépp le bot le nampal bu paré nak imam bi ñaan ci réew mi jam ñaan ci déggo yalla ni yalla defal sutura donc ñu ngi jox kaddu gi le saltigué Elhadji Momadou Mbeng bal yo nonu la ñom kay ñé nañu donte la ñu bokk ñep saltigué na fi ci dekk bu sel bi di dekk téranga kaddu gi dañu koy joxal dox suñu oddi xam nañu bokk lepp ne ne terangi di dal jebal na ko Souleymane ndax han suma waxe ba pare ñu wax après Abdou Khadir wax après Abdou Khadir wax après ñom quoi su jele kaddu gi ba pare jël terangi gi delo ko gan yi après Abdou Khadir ñu togu jël Abdou Aziz Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim assalamu alaykum ñu ngi nuyu assistante bi nga xamne tay ñu ngi fi dajé fi ci yof yof mbengen di quartier bi nga xamne ci juroom ñaari quartier yi sante village bi quartier bobu ngeen dal tay moy quartier mbengen ñu dalal len ñaan li ñu deugmal ni yalla nañ ci yalla defal tawfiq dalal Souleymane président ak délégation 13e penc bi nga andal yépp duma wax les peuples de Dakar 13e penc comme yof ni mu nek penc ci bir lebu yi jander nek ko ngor nek ko yeen tay ji
dañ dalal fi ci biir village yoof ngeen di 13e penc de la collectivité Lebou ah dalal sunu kilifa Abdoul Khad tay ndeug recevoir nañ len fi ci yoof imam bu téwé da fay melni imam yoof yépp téw nañ adja ndey badjinu goxla di jigen bi nga xamné collectivité 121 village Lebou yi lepp lu aju ci walu jigen ñi mom lañ ko dénga ak ay natango kon ñu rafetlu jotaay bi ñaan yalla yalla ñu yalla defal tawfiq defal ñu jam ci réew mi ak biti réew ñepp xam nañ né ñu ngi dëgmal ay élection té élection yi yëngu yëngu ci njextali mu ngi commencé di am yalla yalla dakh lolu yépp ñu def ko ci jam ba yalla tanal ñu li gën nit man na am choix waye yalla bu la tanalé tan bobu moy gën yalla ñu yalla andil li gën ci Sénégal ah cheikh ji bi wax nako légui ñun lepp lu ñuy def da fay teunku ci kiriftef dajé bi demb bi ñu wowe honorable Abdoulaye Matar Diop mom mi nga xamné mo ñu denk liggéey bi dans les villages lebu wax ka yéene bi ñu nara am ci taxaway rafetlu nak né ma ngi ci and ak yeen kon li defew ñu ka suñu sababu bop té xamna bu ci joxé ndigal imam ratib joxé na ci ndigal képp kuy kilifa ci dekk lebu yu joxé nga ci ndigal jampay bi motax ñen ñi nekk ci service mais bëggoon niñ koy yaatal ba wa jandé rek ñepp fekk ga mais man bo fi nekké jibi nekk fi rek da fay melni 121 village yépp téw nañ ah ñu ñaan jamm jooj yalla ko yalla def mu wax lu am solo lebu penc la xam té penc mo buñ fa génné kenn gënul kenn gënul la baax kenn ku ci né rek penc mo bañ fa déjé na nga fexé ba le penc mo teunk ci ak mbax ak yiwu ak teranga nga bok ci lolou rek ak fo meuna joge ci penc ma ngay bok lebu nonu la doxale aduna motax tay ji gis ngeen communauté yeb ñu ngi jaxaso ak ñom te dara ñaawul jibi wax nako bu ñu jëlé ñaati million de personnes ñoy dund biir Dakar te toujours bu yengu yengu amé rek jamm moy am mais communauté bu fa dëkk motax lolou mëna ah bu ñu andi won bord de 80 xéet rek capital bi du dal kon lolou yalla nañu ci yalla dimbal li ñu dëgmal mu wax ko teranga dañ koy jokkalo moy daw ci journée de prière maire Ibrahim Lamine lañu invité won invité d'honneur mu def ci lu am solo ñew and ak tunde yi mu andal yépp parce que communam yalla mu ngi dogal dafa am ay village lebu yu fa ne moko laala mais dafa am village lebu yu aju ci communam té 121 village lebu yi dafa am ño xamné ñu ngi aju ci région de Dakar am ño xamné ñu ngi aju ci région de du Cap Vert Thiès ah Thiès lolou nak découpage administratif moko andi té défena kilifa yi ñu ngi doxat lolou pour ñu délo ci wat 121 village lebu yi ñu nekk fi ci Cap Vert région de Dakar ah yi ñu dëgmal bari na ben patch élection yi la té élection kenn mënu ko def ci ay kenn mënu ko def ci xiro kenn mënu ko def ci ngaayo ñu ngi massaw ñi nga xamné gañu nañ ci ci turu collectivité ñu ngi massaw ñep di o autorité yi nga xamné ñoy out assemblée bi ci njexté li ñu and ak dal parce que nit mëno ko né dama la bëgg défaral ba paray di ci andi cho diko yaxal koku ñu ngi ñaan ñi nga xamné ñoo prétendre né dem assemblée yobu baatu askan wi té yalla ñu yalla dimbal yalla mo melni assemblée bi ñu jenn assemblée bo xamné dafa am xex da koy am doori ko fañ loolu mom Sénégal fi mu tollu loolu bëgguko ah ñu dajé fi di safonté suñu mbokk tay ji Souleymane bu ko neexon mu woté ko seen penc ñu fekk leen Abdou Khar bu ko neexon mu woté ko penc am ñu fekk ko bu ñu neexon chef de village jandé wote ñu dem déjë fekk ko jandé non la collectivité bi teugé teudé a ñu ñaan de Souleymane vraiment ñu lay ñaanal ab yeen da hadith te yeen mom bu la yalla yéné ba paré
dina am ay personnel yu mu ci def moy unanimité yalla mi bind jam yeb sax amul unanimité amna ñu né yalla amul amna ñu né dékki amul kon kuñu dékkam ci rek bul sakku unanimité parce que boko amé rek yow da ngay mujjé nek doto nek dom adam ñun ñepp lolo ñu dal ci ciir yi ñu yanu mais ñu ngay muñ di and ak mom di ménager ba tay ñu mëna tok fi di wax kon yalla ñu yalla defal tawfiq jibi amin vraiment di la encourager yaak ñi nga andal ño bok ci biir ño bok ci biti jibi wax naka légui toujours les journées de prière da ngeen di ñew fi ñu sekh prière ngeen yeki wat terrain nga def ko ci parce que da ngeen xamné collectivité lebu ak la communauté pour 13e pinch ken mënu len xajalé lolu ngeen xam motax luñ ci def rek ngeen ñew fekke ko and ak ñun a kon yalla ñu yalla jappalé président defena mom Abdul Khar dama nek yow da nga bok ci communauté peul bok ci communauté lew man nga len waxal man nga ñu waxal té defena jëfleunté bi mu jëfleunté ak yeen mo andi lu bari mo gëna rataxal lu bari ci digënté ak collectivité lew kon mom détail yi ëpp mom lañ koy bayil gannaaw buñu joxé suñu mbokk yi ñu sanni seen cadeau buñu paré mom dina def ramassé cadre waad yeuf yi ba ñun ñepp ñu xam fi ñu jëm fan la l'essentiel moy ay mbokk lañ ay mbokk nak buñu bokké mbir dañ koy diso diso buñu diso ba paré nak ñu xam fi ñu jëm fan la mais kenn amul privilège wala autorité jël sa yoonu bop wala nga jël sa décision bop li buñ ko wodon grand serigne demb mu wax mu nakal sax duñ ko ñëmé def wa parce que kilif seuf gi daf ci daxo té bu ci daxo ñu génné ko dina loolu dé waxu sal digé la Abdou Khar sama yoon né ko ci mais biñ ko waxé dafa ko rafetlu né ah kay warna am parce que des fois réew mi communication dafa bax communiquer dafa bax collectivité lepp bu ngeen gisé leppam di soxé moy communiquer wuñu des fois Abdul Khar moy genn def communication nga yegné lebu gi moy intervenir né des fois Cheikh Djibi genn nga yegné lebu gi moy intervenir lolu c'est très important kon lolu nañ ko bayyi xel Souleymane vraiment ñu ngi leen di ñaan Yalla def jamm ñu ngi and ak yeen ci biir ak ci biti ñu ngi and ak yeen ci biir ak ci biti ñu ngi and ak yeen ci biir ak ci biti di ñaan di taxaw seen wet comme ni ngeen di taxawé suñu wet su lu mëna xew ci collectivité bi waye da ngeen ci bokk parce que yeenay 13e pench waaw seen jikko mo ñu doy du yeen communauté peul rek yeenene Dakar ya tous les communautés waaw bu ngeen jëflanté la collectivité ba ñu dem ba suñu kilifa yegne liñu mom ni ñoo yeen ak bok ci biir ba ci biti ñu mujjé len def 13e pench mais lolu seen taxaway ak seen jëflante ak la collectivité motax ngeen am lolu mais ñun collectivité yeb communauté yeb lañu jëflantel kon yalla ñu yalla jappalé jibi ñu yam fofu ñaan yalla liñu deggmal yalla ci yalla yalla ak yalla motali ñu degglu xamna Abdou Khar bu jele bu ci am solo yeb dina ko wax insha Allah ñu mo ñale gem yalla nangul dogal sunu borom et le monde legui ben neeg lu ma sha Allah fa tabarakallah j'ai reçu avant deux jours mes frères qui sont en Guinée en Côte d'Ivoire un peu en Europe c'est ça le monde de fraternité yalla yalla dolli sutura Souleymane gërem nañu leen ci sen taxaway nous l'avons dit vécu des moments yo xamé ni dañu jaxoso ci bir ba ci biti sen alal sen jot sen taxaway sen ñaan sen jappelé lool ñi dañ ko wara xam yalla nak matal wu lepp ak ko mante do ñun so ñëwé dañuy am tolérance ubé ko pour ouf ñepp donc on appelle à la jeunesse sénégalaise ngeen xamné sen frère yi fi nek yépp ngeen def bloc bu leen ko kenn yakal ñu jox kaddu gi Souleymane bari ngeen bal ñu wax man ngeen di jox bu fay oui ah lolou protocole la merci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غناو بونو سانتي يالا جولي سي يوننتي بي ماغي لين دي گرم دي لين سارغال
di geram suñu jotaay bi di geram elas mamadou mbeng sel tigé di yof di geram sama mbok elas jibril sam ak président elas abdul khadir jaylan ak imam ratib ak suñu soxna bu tedd be ak ñima andal yeb di geram président de la république du sénégal ak gouvernement bi di geram imam ratib de dakar ak grand serigne de dakar ak kilifa dina yeb ak kilifa adey di rafetlu bu baax jotaay buñu def ni ndax liru lay ray la ci ñun lu mag la ndax jamano buñu tollu li def ko laaj te diñ ko wara def alhamdulillah rabbil alamin dembu bi ngeen ma yeglé mbir mi yalla dafa def ma waxtaan ak kilifa yi yegal len ko en tout cas deganté nañ waxtaan nañ ci li buñ ko yegge dañ né alhamdulillah rabbil alamin li lañ bëggoon li na ngeen ko dox ngeen dem waxtaané ko surtout ci bërb buñu nekk fi comme niñ ko waxé sank ñun fi deñ ci min ndax dañuy ñew fi pour wacce kamil dañuy ñew fi pour waxtaan mbokk dañuy ñew fi pour journée culturelle du ben yoon du ñaar yoon bu yalla défé nak tay aussi ñu dajé fi pour waxtaan mbir coloré ngir aduna ngir lo xamné que lu soxal ñepp la lolu ñun dañuy amul lu ñuy def di dul santé yalla di lem gëral di wax ne que comme ni ngeen ko waxé ñun yalla dafa def ngeen jël ñu boole ñu ci yeen lolu reey la ndax comme ni ngeen ko waxé kérom bi ngeen ñëwé ci suñu ziaré suñu kilifa gi ñew ngeen fa ñeen ñepp ak imam ratib ngeen andi fa teranga bu magamag ci sama loxo la jaaroon lolu kilifa yeb contane ci yeb contane rafetulu ki li ngeen di def non lolu yeb wessu aussi buñu xolé daw ci heure yi ci ngeen def délégation and ak ñun ñu dem konakiri mu def teranga bu reuy teranga bu rafet lo xamne li moy won ñaari dekk yeb ben lañ bañu dem nuy suñu ambassadeur bu Sénégal bu nekk Conakry mu contane ci lool momit won nekk li mu expliquer ñu bari lo xamne ñun xamuñu ko won fofu te loolu yeb digante ñaar état bi ak communauté ñaari communauté yi li nak comme ni ngeen ko waxé parfois lu bari day am communauté bi ñun tam dafa am nu mu teddo am na ñoo xamné comme ni ngeen ko waxé ñun duñu ñëmé wax def dara wala wax dara té jaaru ñu ci kilifa yi parfois nak aduna day naxé politique day naxé té politique lu baax la ci réew parce que lool mo tax ñun ñu nekk fi waye dafa am nu muy doxé lo xamné mom moy tax kenn ku nek nga xam fi ngay li ngay def ak fi ngay jaar waye alhamdullilah rabbil alamin ñun kilifa yi nenañu duñu politique té ñun suñu association duñu politique bokkuñ ci politique waye nak duñu téré ki fan ki bok ci communauté ba buggé def politique mu dem def politique fu ko neex mu bok ci taxul nak ne ñeppa and ci koku lu muy def ndax ci communauté sénégalo d'origine guinéen ñu nekk fi ci sénégal dafa am ñenti patch am na ño xamné am nañ droit woté fi woté guiné am na ño xamné am nañ droit woté fi waye duñu woté guiné am na ñi woté guiné duñu woté sénégal am na ño xamné dara soxoluñ di dara ci lolu wuti xaaliss mo leen ñor wala nu ñuy dundo waye alhamdullilah
lool yépp ci communauté bi la bok comme ni ngeen ko waxé rek ñun kilifa yi ak association moy la coordination de la moyenne guinée fouta diallo moy les hali poular ñu ngi leen di sante di wax ne que ñun duñu contre nguur parce que xamnañ ñi ñepp ci bateau bi lañ bok bo nek ci bir bateau bi da nga wara jappalé commandant bi ak équipage bi parce que bu soké wala nga wuti pexé pour ñeneen ñu remplacer ñoon ci bir bateau bi bo moy tu ñeneen ñepp yeneen bok suuf motax duñu nek di def lenn lu dul soxla askan bi ak dox mbok dina ñu ngi santé ñep ñu def ci lolu ñu nangu ci lolu té gërëm leen bu baaxa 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 baax comme ni ngeen ko waxé président Abdou Khadir man lu bari fi grâce à mom motax ma xam ko wala ma xam leen barki dembulu fan yi wallahi lazim dajena ak ay soxna ay ndaw ñoo xamné plusieurs fois ñu ki mané xaméwoma ci Abdou Khadir xaméwoma ñu waxtaan wa def c'est vrai fekk ñeneen yi sa faté na len mais ñom xamé nañ ma té lu ñuy dajé fof lu dul len lu dul ndox mbokk ak jamm donc ñun ñu ngi len di sante li ngay wax ci communauté ñu ñepp ben lañ ki Abdourahmane domam bu jigem tawa mal la ko jox ma ngi ak mom ci sama place ñoo nek fa la ko bay donc alhamdullilah rabbil alamin xam nañ ne comme ni ngeen ko waxe wax jam dox jam muñ surtout muñ motax ñun danaka lepp lu ñu bëgg wax bu kilifa yi ne deet ñun de ñuy nopi parce que xam nañ ne muñ rek mo am solo ñun nak amul luñ leen di fay parce que yene won ne lu baax ci ñun won ne lu baax ci Sénégal ndax Sénégal comme ni ngeen ko waxe Dakar fi yaakarna étranger ñi fi baye go ci bitim rew ñew fi 90 wala 95% Dakar lañ nek te ñepp ñi ñeb bi luñuy wax Sénégal dafa baax Sénégal dafa neex te Dakar lañuy yem te yeneen fa nek yeneen dalal ñepp boole ñepp njabote ñepp donc dañuy naan bu loxo yagge ci bir pax dafa fekkul jaan lu jamm la fa fek ñun buñ fa bare yag fi bari fi nek fi daan suñuy doole yeneen tax parce que suñu jamm lañ ci gis motax lolu lu reey la ci ñun contane nañ ci yeen ñu ngi leen di gëram kilifa yi neenañ nañ leen wax ñu ngi ci seen loxo xam nañ ne saay bu leen ñu wowe kay leen ñu bokk wacce kamil ñaanal Sénégal ak Guinée ñaanal Sénégal mbokk ñi fi nek ak Afrique saay bu ngeen ñu wowe dox mbokk ak dox jamm lol lo tax ñu téw fi ñu ngi leen di gërëm di leen santé ngeen baal ma waxtaan bi gudduna waye di leen gërëm di leen ñaanal fi ci kër gi yalla na kër gi sax am fa barke njaboti am fa barke bu yalla défé ñun ñu jall ñi fi ñëwaat aussi ñu mëna def li ngeen di def ni ba ñepp am jam jere ngeen jëf yalla na yalla yu jam bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbok julit ñi a télé damay faf sax djégalu di yëkëti sama baat ci kanamu samay kilifa yi nga xamne ño fi tew amana su kilifa yi wax fe waye ndigal mom dañ koy matalé rek bokku na ci bëss yi ma gëna neex ci samay bëss ci kaw suuf bëss bi tay ndax togaay gi dafa rafet togaay bi da fay fateli ay ati at ci ginaaw waye bala may sori nenañu kër boy duggu da ngay jaar ci buntu bi damay gëreum suma kilifa di monsieur Souleymane Barry commissaire di kilifa ku ñak ki ñaan kuy jëfte boole wu ci wax mu doon ndaw jël cër jo xamne ay mag rek ay 70 ans ci kaw rek ñoo daan jël cër ba
mu doon ndaw yalla dogal natto ko mom mu yor cieur gi waye mu am ci vision bo xamné am ci projet yo xamné tay manam lolu suqalina li nga xamné lolu la fi mam bayi won demb suñu déggé ni kër gi tay suñu kër la fi wër wu né ñetti wër yu né ñu dajé fi musul dess ginaaw ci li ñu dajalé ndaw yi wax dëgg yalla ci seeni kanam dañ leen di xamal ni motey na cër biñ ko jox mom Souleymane Barry commissaire té ay mbokam gëreem nañ ko ay mbokam santé nañ ko mu ngi and ak délégation bi nak ño xamné dañu ñak ki ñaan Souleymane Barry commissaire boko gissé giss nga Guiné ndax da ngay giss Ahmadou Wouri Thialéra ci wétam bo gissé monsieur Ibrahim Air Afrique bi nga xamné moy top di kilifa gu mat ci bir communauté bi di borom xam xam di babil khuloubi boko gissé rek giss nga Alhaji Boubacar Matakaw bo gissé kilifa gi ñu andal di Alhaji Mohamedou Salihou mi top momit di champion ci bir développement communauté guinéenne bi au Sénégal boko gissé giss nga Oustaz Moussa Konté ki nga xamné mo tok sama chamoy ni de Elage Foyé tal Elage Hocha Elage Hocha boko gissé rek manam giss nga Alhaji Mohamedou Alpha Corbé pour won len ni guiné fi tok tay man Abdourahmane Sy Palaga boma gissé gissian giss nga Isiaga Gueye lolou moy la Guinée en tout entière ño wuy ci fi ci wote bi nga xamanteni sunuy papa sunuy yaay sunuy kilifa ñi nga xamné wulere bi nga xamné sunuy mama ko amone ak seeni mam mom lañuy jokalante ba exfi tay waye ba lamay xoos touti ci bir dafa am ko xamné kenn la ci communauté bi tay di sunu xarit di sunu mag ko xamné meun nga ko togn mu balla waye communauté bi boko fowé mu futirem du teud du nelaw du alalam du xam xamam du dolem du relation lepp lay jël tek ko à la disposition de cette communauté di len xamal ni man communauté bi dama ci bok kilifa communauté bi ñoma jangalon alcorane samay wayjur ak seeni wayjur sa dir di magando muy sunu mag Djibi Abdou Khadir Cheylani l'écrivain le poète le président de l'ONG EMAT diko sante diko geureum dafa beuri barké ndax buntu bi dafa tijé ko jaar ci naru golam li peul di wax naru gol moy ci buntu keureum mu ubbi ko nak xol bi day ni aduna ñepp xat ci biir di jaar ci mom di geureum suñu papa ja di imam ratib de la grande mosquée imam Moussa Aliou Samba diko ñaanal wër te mu yag fi lol tay wër di delu di geureum ki nga xamné moy loxo ndey joram imam abdallahi jeen di sunu xarit di sunu andando waye di delu wat ci sama keur papa ja el hadj mohammed al makhtar job grand serigne da dakar diko ziar diko ndokel bu baakha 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 baakh di ti tek rakam bi nga xamné mo nek ci ginaawam nek ak mom di grand serigne el hadj ibrahima diagne mamarem di len geureum ñom ñep ñun de sante nañu yalla am kilifa yu melni yi kilifa di ñu xëcc sa yu dëkk bi yëngo ñu gis leen ñu taxaw taxawayu mam abdul aziz si dabax radiyallahu anhu sa yu jamm amé ñu gis leen ñu taxaw ñi tataan di woowat gune yi te xamne jamm ji ëlëk safaan mën na am nañu conserver nañu préserver jamm ji ndax sénégal jamm lañ ko xamé yal na leen yalla may guddu fan imam beng imam mohammed saltigé beng gatché ngalama saltigé beng wax deug yalla biñu ko xamé ba tay manam dañu gëna yokku wat ndax tay dekkundo la ak suñu kilifa suñu xarit suñu mak Souleymane Barry commissaire ak suñu doyen monsieur Samb mi nga xamné lepp lu ñu xewlé ba ex ci imam yoof lepp lo xamné xewlé na ñu ngi leen di gis vraiment contane nañ ba fi contane mëna yem di ñaan jamm ci réew mi élection yi di ci ñaan jamm commencé nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim yal nañ ko daanalé ci alhamdullilah rabbil alamin waye bi fëgg ci buntu nak suñu yaay ji top parce que kala may peul da fay wax yaay moy néné fouta
yow da nga ni nene Africa mama Africa yow ya heewi yaaji du auto do jabo sapo jabo yalna yalla guddal say fan vraiment contane nañ bu fa contane meuna yam mbebe bi nga xamne moy kilifa yi kilifa yi collectivité lebu ak kilifa yi communauté guinéenne en général and bi ñi and yalna yalla tass yermandeem ci and ba li ci def barké illa yawmi din abadan daiman li nga xamne mom lañu bëgg nas fi jamm ji ngeen tatan yalna ko yalla layal ci bir Sénégal layal ko ci bir all over Africa journée culturelle yépp yi nga xamne tamit ño wara ñew insha Allah rabbi dinañ jël lepp tégal ko suñu ginaaw kilifa yi ñu and ci ak yeen tank par tank loxo par loxo lu ci war ñu def ko suñu mbokk séréer yi suñu mbokk séréer yi war nañu xamne nak seeni bour ñu ngi and ak seen kilifa li buy di ñew donc jotaay bi lay gëna neex insha Allah rabbi assalamu alaykum wa mais di gërem journaliste yi bala may tejj di gërem journaliste yi parce que même jotaay bi coloration journaliste bi dafa am journaliste sénégalais ak journaliste guinéen yo xamne ñom ño bolé ah diko jité suñu magji grand alpha sidibé wa un ancien donc vraiment gatcha ngalama grand merci beaucoup kaddu gi ibrahima mom dignitaire so démé ci wakam xamé ñu ko ak dignitaire fekké na dejj ya saltigé momadou mbeng bolé ci Sidna Jibril Samb nga xamné dox yi ñuy dox mo ci gëna taxaw di ci bolé nak mon frère Abdul Aziz nga xamné yag na biñu nekké di jëfëlante bala may xoos ma daldi taggu suma président Souleymane Barry nga xamné ci at xalé la wayé tay mom mo ilif pleu footé Sénégal yépp donc di nuyu bolami fi tew yeb mama Saliou Abdourahmane Ocha Alpha Sidi Bey bo xamne ño andone ki ne journaliste international vraiment di beug di contane adja OK merci papa Ndaye parce que bu mbir amé rek c'est parce que yeen da ngeen taxaw bo len taxawul dara du sot di rafetlu initiative parce que initiative bi dafa ñew ci période bo xamné vraiment dañ ko soxlu parce que période bu sensible période électorale té ñun xam nañu biñu nekk ay xalé élection bu né am ay jafé jafé yu ci génn wayé bi yoon dafa particulier parce que élection bi dafa ñew ci période de crise crise économique crise sociale crise générationnelle parce que mbir ma ngi changer donc am na ñoo xamné dañu bëgg bok ci langue bi assemblée té dara jombu len pour yegg motax mu doy war am cadre yu bari yu génn actuellement jëmele ko ci peul footé motax kilifa yi jog parce que ñom dañu seen li nek di ñew amna ci ay acteur yo xamne ñu ngi joxe exemple 89 té loolu lu doy war ñun ñëpp xam nañ 89 lu xewon té bëgguñu loolu xewat té mom néna carrément 89 amna géré nañ ko légui ñu ngi dem ci li té loolu lu doy war ñun nak dañu bëgg jamm jamm rek lañuy dox am nañ suñuy dom am nañ suñuy seut té suñuy seut yi sa am nañ yo xamné am nañ dom nga xamné du légui lañ fi nek yagul rek novembre bu année passée lañu jëfoon fi délégation bu reuy bo xamné Imam Samb moko yebal ñu daldi dem Guinée pour répondre à l'invitation kilifa foute jalo yi nek Guinée yalla def ñu dem yalla def affaire bi Imam Jen bi mu defé discours discoursum bi mo clôturer débat Alpha do bayima fen mo ngex image
bi imam Diène défé discoursam arabe français mais ñepp yému parce que il a fait des références dem ba ci Aladji Oumar Tall nga xamné Aladji Oumar Tall Sénégal la joggé dem Guinée Fouta Diallo jox ko toute une région moy région de Dinguiraye té bo démé Dinguiraye ñu santé Tall Santa Wan, Santa Job, ñoo fa nek ñoo fay kilifa ñoo fay imam ñom ñoo fay dogal donc Sénégal ak Guinée du tay c'est les années 1800 1700 amna ñoo xamuñu ko parce que la partie sénégalaise du foot à jalon elle existe le foot à jalon dafa ñew ba Sénégal amna ñu bëru na xamuñu ko wala de guerre ndox mi fa joge foota lay joge foota jalo lay joge gaay bu ñuy sangou di japp ndox mi foota jalo lay joge donc lolu yeb dafa ma taxam parce que le 29 janvier 2023 bi ñu défé ñaani à la grande mosquée de Dakar grand chérigne moko rappelé grand chérigne ñun ñep ñu ngi tok grand chérigne mo jël micro bi mu ne xam ngeen ne ndox mi di bi ñu jëfëndo fi foota jalo lay joge xam nga loolu doy war yalla bu bolé dara yakarna waruñu que sédélé yalla boñu bolé ñun am nañu fi lo xamné lu reey la buñu démé ba communauté lebu bi nga xamné c'est un état qui est là depuis des centaines et des centaines d'années organisé de façon structurelle jogné légui 12 penc lañu dakarou légui 13e penc bi djébal nañ ko peul foota yi lolou lu reey la motax biñu démé Guinée imam badrou daf ma né ibrahim fexel ba délégation lebu ñeu foota bëggu ñu leen terre conakry mais foota jalo lañ bëgg terre ñu xam nan lañu togué nan la foyer religieux yi togué pour que l'enco bi la connexion bi gëna fort parce que nit ki bo démé ci mom di nga xam nan la togué ñom ñun ñew nañ fi gis nañ niñ togué fi parce que ñun biñu nekké xalé wakam papelal ñu bëri xam nañ papelal mom mo jangal ñu bëré alcorane tay ñu bëri nga xam né samay mag lañu ñom ñoo leen mo leen jangal alcorane yaangilan des san yaangilan wa yof la waye wakam la sey papa ablaye so moko don denc te domam yi tay ñoma mak ibou sow nek na adjoint maire biram jay bi biram jay nek wer wakam son premier adjoint c'était ibrahima sow ibou sow sama mak la professeur domam yi ak setam yi tay machallah donc interconnexion bi am entre peul foota yi ak lebu yi du tay ñun dañu juddou fekk loolu donc vraiment bu tay ñëwé ba yenn situation yi di am daf ñu jaaxal man sama yaa mu ngi ni amna 96 ans mu ngi fi depuis 1947 lañu ñëw Sénégal sama wajju sama yangi wakam papa lamine lañ doon voté ba légui ñu ngi yoré seni keet papa lamine xalé xamuñu papa lamine ñi di ciow ni di wax politique xamuñu sa kan moy papa lamine donc dañu wara gestu touti set mbir mi nan la pour jël yenn situation donc wax bi bëggu gudd waaye dafa jar ñu fàttali yenn situation yi pour xale yi xam nit booy def politique wala booy def benn activité da ngay gëstu xam lan moo ko lal ba pare nga soog a avancé donc situation crise économique bi moo tax yenn situation yi waaye nag nañu ñaan yàlla yàlla def jàmm si réew mi oote bi c'est pour la paix suba bu si yàlla àndee ñun dinañ def ñaan si suñu siège Kamil
pour la paix dans, le, dans ce pays-là. Donc, moi, c'est nous. Suñu rôle oté jamar salam oté ñaan talal loxo suñu borom pour mu indi la paix dans ce pays là bi régime bi changé ñun dañu def lettre au président de la république au nom de l'as du footage alors l'assor mom on a fait une lettre au président de la république pour le féliciter c'était le 19 avril la lettre est datée du 19 avril On a fait une lettre pour le président Ousmane Sonko pour le féliciter et demander une audience. Ba légui ñu ngi xaar audience. Xamna nak yité é bari. Té ñun buñu gissé ak mom dañuy wax jamm. Parce que dañ fi am ay dom, dañ fi am ay sept. Dañ fi am ay kër. Dañ fi am teranga. Lolu nak lu mëta bay xel. Donc pour ne pas trop tirer ñu ngi len di gëreum di len sante di ñaan yalla yalla na jamm géré réré am ci réew loolu rek class yi djublu jere jox merci beaucoup machallah jere ñaan tudde nga elagi omar tall code aduna is machallah jamm lañu len yarel ci lañu len nampal so ñëwé ci yow sayyidna limam lay mam kumandoy Djamba le woté dans toute sa dimension benno nek ben ba ci bu len di dabone sax dag sa course boko segel nga forke bu ci wax bu len re wax nga baye ci mom ngir jam amul ndek cheikh mohamed bamba mbakiou bu ma am jaara bu so neena dal jam dal mo gën fi mo gën fa ñu jëm te lolou lañ nane police interne mam elhadj malik si yor ke nu ak fital way ñu bax ñoñu ñepp nak dañuy dem référence ci seen soxna yi ak seen wajur yu jigen mo tax jigen dafa fort dans la société libre jigen moy yaay jigen moy nampal jigen moy ouf jigen moy berndel jigen moy teru gan jigen moy partager et ci partage bobu la ñu yéré c'est pourquoi soxna si adjan day sam di vraiment badjenu gox am une expérience parcourir le Sénégal djaboté ñep lu mu am partager ak djabot ji té Sénégal Afrique ñep ngay djabotam ñu jox ko kaddu gi ñen dal ñu régime bismillahir rahmanir rahim ganna bi ma santé yalla julli ci bayla alayhi salatu wassalam ma ngi nuyu mbolem ko fi tok di len djéggalu di len balo ak di am contentement bu am sol ci suñu jotaay tay man damay wax na jotaayu tay bi amna ay patch yu bari yo xamantene ma ngi yek sama bop ci bir wax gi nga xamantene jaarna di nuyu bu baax nak suñu kilifa gi tok muy papa djibi samba yalla yalla guddal sa fan te may la wer nu fekete tal di nuyu nak ki nga xamantene mo waral jotaayu lebu yi taxaw fi tay di wax muy grand serigne de dakar ak rakam di nuyu grand imam samba waye di nuyu saltigue mamadou mbeng bi djite 120 ans village lebu ak 13 penc yi man toujours damay wax ne 13 penc lañ am du 12 penc ak pencu guinéen 13 lay do ñu nuyit wa tank di ngor wakam yof ñu dajé nak dajé bo xamantene jamm rek tax ñu wote dajé jotaay bi may am ben bima wax ne ci li bok ci jotaay bi daf ma ci neex moy semaine bi rek ñu ñu wo ci beureup bo xamne waxi jamm rek ka fa ne te ñeñ ñuy waxtaan ak ñom ci portable yi ak téléphone yi ngir jamm kessé am fi ci aduna bi muy ben ñaarël bi ñu wax ñu and bi nga xamantene moy andu guinée yi man damay wax ne dama ci bok ndax sama papa bi muy amanté ak papa diallo xalé bu ndaw sama ay rak ñoo fekke wax jo man ma fekke wax ji sama papa di ka netali papa diallo momu aéroport la sama papa xamanté won ak mom té lu mu gatt gatt dundena ak sama papa plus de 60 ans daf daan wax sama papa tank mayo ma domi lebu ma andax mom guiné sama andax yow desna waye boma mayo nday nak momay gëna mané ko papa man duma dëkk ci dëkk yoy ndax xawma len jën la xam ak ciép munuma fofa dina am mané dédé nañ ma bayyi fi rek ma tok restaurant bi nek fi mu ubbi ke fi liggey na fa juroom ñaari at fa la ma bayyi dem guiné ma nek fa juroom ben at yoral ka restaurant bon man bok na ci xet wo nuñ ci wara bok
ma ñew nak fi tay tonton bi muy wax dané mama africa 1998 lañ ma tuddé won mama africa 98 ndax yalla dafa def li papa jibrin wax jigéney ouf jigéney téy jigéney nampal lolu moma yobé won tour bobu ay tubab tuddé maka ndax ay gan lañ yu ñew sénégal bu ñu ñew ma leen di accueillir ci sama kër ba ma duggal leen ci yeneene kër ñu nekk fa ba mo waralon tour bi ñu bind ko ci mbédd mi ci ben mur def fa sama photo ku ñew na ki moy mama africa bon merci bi ma ko fatalé 99 la woon ba légui yalla def nak liñu fi dajalé tay ñu ne mbiri jigen daf ci am wal ñeenañ jigen fu mu nekk amna luñ fa yalla tek waye dañ kay deugal ndax ñun jigen kessé la yalla bind saar ñun ñi ñun jigen ba paré nak yalla denk ñu denk bo xamantene ci jigen kessé la ko denk ndax jigen rek ka andi dom moy jur dom comme jigen ay jur dom jigen lañ tuddé saar ñun lu ñu neex ak lu ñu naxari war nañ ko muñ ci aduna ngir défar mu rafet rafetay bi nak da fay commencer tay da fay continuer ci lañ dan def tay ji day bok ci bes bo xamné ci rafetal bobu lay bok tay ji dajé biñ fi dajé fan lañ jëm ñu né bes lu bo xamantene ay bes ñu fekk ji sunuy nawlé yo xamantene da fay bok ak ñun ben ndax lebu yalla mo def ci mom lo xamantene day ouf day bot day oganti day def lénen comme nak yalla lool lañu moñalé ba sayna l'imam alayhi salatu wassalam bakke ka ak njabotam bakke ka adina bon dañuy wax ne luñu wara def la ndax daf daan wax ne na ngeen yaatal saxedi oyefal yep ba ku ñew ma ngeen mëna dekk ak mom dama kay deggal li tax dama kay deggal man jigen la goor ñangi fi waye yalla mo natu jigen moy ëmb moy imbi moy nampal moy feral lolu la yalla dogal ci mom comme nak loluy defar nit si ñun la ko yalla jaara rek bon jaadu na ñu wara mëna nek nit ño xamanteni ñu wara akapare la yépp la li xew ñu koy dégg ci réseaux sociaux yi mba ñu di ko gis ci nit ñi ñu koy dund ak ñom nit ki man nga ko soppi sans pour autant nga door ka mba nga saga ka mba nga wax wax bu diis andil yalla tek fi andil yarax teggin tek fi ba bu ëllëgé nit ki dina soppi bopam te do ko saga ta fofu lañ tollu ci joju jaman xalé yi du ñak xam wala ñak ki mota ñak seen rewane wala leneen dedet ñak ragne la te tank ñu ngi def lu bax di waxante lu bax di jëfante lu bax mak ñi xalé yi dinañ wëlbeutuko andax mak ñi sa loolu nga xamantene mom lañ do def te fofu lañ tollu ndax ku nekk gis na ganar buy ufi nenam ba ñuy nekk ciuj day boole ñepp uf leen ci benn jataay bon aduna fofu la tollu ñun ñoy nek nit ño xamantene ñoy boole mbollem kuy xet mbollem lo xamantene goor la wala jigen la mbollem lo xamna lu neex la wala du naxari la mbollem lo xamantene ki am la ak ki amu ñun ño leen wara uuf def ak ñom bo bu ëllëgé bu ñu talalé seen loxo ñu xamne liñ doon dox yalla may nañu ci ndab bes ya nak ak jotaay beek wax ji ya nañu yalla may nu am ci njariñ ak déggaat top bo bu ëllëgé ku tok dem ci sa njaboot wax ak mom dinañ xamne lañ doon waxtane ce beureup bañu demone keur Mamadou Mbengue saltigué élage dinañ xamne lañ fa doon waxtane amal nañu ñan ñu ngi wo aduna gep di o mak ñep di o ndaw ñep di goor jigen di o goor ñep ño xamantene ñu ngi dox ci kaw suuf te yor bakken di noy ak lu mu mëna doon nañu denkat suñu bop yalla tabarak wa taala djublu ci ki nga xamantene motax ñu tax muy sang bi sallallahu alayhi wasallam buñu topé seen sang seeni bagage ñu dinañ am mille chance ndax ku adina di top muy mbollem tarixa senegal la yalla def nit ñoñu saxé fi ci senegal bon ñun buñu len topé rek dinañ yegg ci gën ji mbindef te buñu yeggé ci gën ji mbindef dinañ yegg sa yalla mu defal ñu lepp lu ñu ñaakar ak lu ñu ñaan ñu ngi balu ak ñepp di jéggalu ñepp ci jotaay bi ak kaddu assalam ke la ñor ak gëstuko ak taxaway ak selata yalla lu yalla defal jamm da nga woyof rek waye jotay yi nga dox ci adina soko dan lim ci fekke ka ci ay jotay mu nek ñaata no bar fatel ma ci lu gaaw ay juni luma 10000 yo xamé nek répertorier bind ko nas ko ben bokku ci morom lolu mayu suñu borom yalla moy def lu ko sopp yalla joju maye nak moy dañu kay nangul mo may jëm ji ñuy bëgg wax té man na né amul une vie de famille itém yépp moy ité njabot gi ipén itém yépp moy ité
réwmi panafricaniste le item yeb moy jam ak djubo am man nañu ko wax ci lu bari ci fess penché yi lamu ci doxal lu bari bari rapport ak Madji Dakar gannaaw lañu yër rek top ak dom top bay waye bama ci tan rek te kuko li sihar ci biti xamna ñako jël ñako tan duñu ay ciune buñu démé belé citation yi d'Amérique à travers le monde l'Afrique yépp ñu tan la denk la nga saytu culture lebu bi ak njangale bi nek ci bir ak change ak rythme yi bobu message ya tax té lu mu am ci ay message message jam la ñu fédéré donc Abdou Khadir ko émat vraiment jërëjëf yalla na la yalla fay ci le cadre ma ngi nuyu salti di Mamoudou Menk du président comité de pilotage des villages lebu grand serigne Ablaye Makhtar Diop tanako jox koko bam ko ko joxe maniko salti gi man de demona ba tayal ci ligue bi may ligue ci Dakarou wante yow yama yewat yama jox carburant yama sawar lo wat yalla bolé ko ci ligue bobu mu andax sayidina Jibril Mohamed te li ngeen di ligueel Dakarou nak ñepp gis nañ ko ñepp itam nangu nañ ko ndax choono la wante choono bobu ngeen rafet lu ko taw ko yalla yalla barkel di nuyu commissaire Souleymane Bari momit liñu sédé ci mom yépp muy dëgg mu nek nit ku oyof nek xalé wante itam yeen bi mu nangu ko di nuyu ñi mu andal yépp di nuyu Abdourahmane ak communauté bi mbax mbax mom dañu yagg di nuyu Alpha dafa tok filé di filmer wante momit ci mbir mi la bok mu am ci générosité am ci engagement bu reuy Nakaru touru ciossane bi xam nañ ko moy dekk raw le pays refuge ñi di wax dekk aru dekk aru dafa am karangé gi mu andal Dakarou itam antenne bopam mu am ay mag yu fi nek ñi bëdd gis ak yu bëddul gis ñom ñep ñu and ci ar dekk bobu Dakarou nekkon capitale de l'Afrique occidentale française. Bobu yagna nek capitale wa Guinée, nek capitale wa Mauritanie, nek capitale wa Mali ba Afrique occidentale française jeex. Oufir Boigné fi la jangé. Ahmed Cheikhou Touré fi la jangé. Nya Thioker bañuy dajé di wacc Kamil ngir ar Dakarou. Ahmed Cheikhou Touré xamna ko bu baakha baakha baax. Kër gu mag gama juddou man ci 16 avenue Jean Jaurès. Ahmed Cheikhou Touré xamna ko bu baakha baakha baax. Kon ku wax ne da nga bëgg genn ñooñu Dakarou da nga xam ndax sër bi la ko rab yagg na du tay. Té tour bi itam ba ko ko mag ni di tuddé il y a 5 siècles de cela. Né fi moy dëkk raw. Fi moy dëkk aru. Djibel Kaddu gi fune ci Sénégal fune ci Afrique nit jugé fa ñu wuy ci len ñu né amuñu bour ay nawlé lañu ci pench bi lañuy dajé di waxtaan lolu dafa yagg té lolu ciossane la té lolu garab gu mag la gu samp ay rénam kuko umpelé nak ya ko umpelé wante djémal yakh Dakarou djémal tass Dakarou djémal tal Dakarou ba xam ndax ding ko mën ndax Dakarou du luñu sétan ay borom xam xam ay kangam ño fi ne at bu ne ñu organiser sa santé ba saraxu Dakarou am luñuy def donc am nañu ne Dakarou te yegu ñu li xew Dakarou Dakarou dafa am zahir am batin saltige bes bu nek mu dugg ci ay ruq am lu mu def keneen ku dul mom bokkax mom turu saltige bi bes bu ne mu dugg ci ay ruq am lu muy def ñoñu ñi di wax xamuñu leen ante Dakarou xamna leen motax bamu waji laaje ne ma borom Dakarou yi xëccio Dakarou lo ci xam mané Dakarou amna borom borom Dakarou ñun ñi nekk Dakarou xamnañu kan moy borom Dakarou borom Dakarou nak amna ku ñuy gis musul manto bu rafet musul mbaxane bu rafet ante amna borom Dakarou ba nga xamantene bëdd ko gis ñun ñi dëkk Dakarou xamnañu loola kon bok ñooñu
dañuy djoum salté gi nga am bëss sa xarit tuddé lako ay sérër orté ko sa moro la nga o wa communauté guinéen né kaylem ndax ba Ablaye Makhtar Diop di wax né yéné 13ème pench symboliquement am nuñu koy dingal ma nga len da ngeen déggul wax ji ndax pench yi ay bërepp la yu ay nit dëkké ñom communauté guinéen dañu tass ci Sénégal dañu tass ci Dakarou donc symboliquement lay lañ ko jox symbole bobu nak day fédeli coloré ga mag ñi amone ak taranga bañu xamone lepp luñu am ñu bokk ko man lolu dina ko dégg té du xajam ci sama nopp ko am xel di ngi ko dégg té du xajam ci sama nopp ma lay ñaan ci bëss bobu nga andax communauté guinéen andax Dakarou owal jolay owal tukuleur yi ndax amna lañu defat defon ak ñoom ci grand théâtre bañu né grand serigne fal lañ la jall tabé on len ñu won askan wi won réew mi né Sénégal benn bop la kenn mënu ko xar ñaar Sénégal benn bop la kenn mënu ko xal ñaar té ni ñi ci kalanté ci santé yi nonu lañuy kalanté ci communauté yi té kalanté gogu ñuy kalanté mag yi ñoko sampol kon sampat ko ci bëss bo ñu woné né les peuples de l'eau amna luñu bok gouverneur samb waxon né adjam agen ak jamboñ amna ñu ku leen ñettelon bin na ci téré na yër téré bobu li am digënté ciubolo yi ak lebu yi li am digënté jolaay ak lebu yi ba tax imam ratib ali moussa sam moko waxon mu né lebu day mas ci kaw soné samba ñu né samba mais jola su koy mas da koy damma samba bi doon sambu lolu ñi xamul suñu ciosan ñoy juum mais ki sante samba fi ci Dakarou imam ratib néne mo dem Casamance sante fa sambu kon lolu dékkal ko en tout cas man rafetlu na bëss bi di ci am mbékté ndax dama da jeex samay mbokk samay xarit am ci ñuma gëji gis wante gëji gisé du réro jamono mo koy waral ñu joxante wat loxo saltige ya ligéy lool ma ngi la ci wax jëre jëf bëss biñu dëgmal nak mama africa su taxawé sayyidna jibril taxaw mohammedou taxaw souleyman taxaw abdourahman taxaw ah ak jëténe bok hein ak air afrique defena suñu taxawé suñu démé morola dina rafet lool té bëss bobu dinañu rabat lepp lu luñu fajeton wala sagane ko té mu firé ko ci mbir mi ñu rabat ko salti ni ñu waxax wa rew mi ne len fatali len dé Dakarou mo la dëkk raw mo la dëkk aru ku ko jéma tal yaay tak li mak yi fas ku ko jéma fecc defena yo yaay fecc ko ndax sayyidna jibril fatali nako fi lañu dalal mam cheikh na cheikh sadou sama mam yusuf ammar dalal ko muneko sama deret ak sa deret ba yowmal khiyam mam alhadji malik ñew fi ci baramam bu sel bobu mo reud jakkay yak jeuf fa imam ratib ali moussa samb dekk moko reud ak baramam ubi fi zawiye mam alhadji balik ñew ca gannaawam mam borom touba ñew ñu bu ko kanjal job mam ibra bint geyne fi moy dekk raw fi moy dekk aru li ngeen jotté mom suñu yon nek fi mais faw ñu téral ko ndax fi dekk teranga gouverneur genn mam borom touba jox ko mam ibra bint gey mu indi ko pencum ci dem mom ci bopom mo bindene muslim busaka ne touba bo oko boore ko wax sandarma gu ñu naan ibra bint gey ngir orma mu boore ka soxnam suñu nan ana fay yalla yalla fay len lolu mam borom touba ñaanal dakar mam alhadji malik ñaanal ko dakar mam cheikh na cheikh sadou ñaanal ko dakar ñaan gogu dafa nang te am nañ ci luñu oor ndax deret yoyu mu waxone dinañu jaxaso bu yobal xiyam jaxaso nañu ay setam naru gandar yu wex tal nek ay lib lolu ken munu ci dara mam cheikh ibra fall ñu may ko soxna ci kay findiw
Le Sénégal ben bopala ken munu ko xar ñaar mais au-delà du Sénégal nous sommes des Africains. Moi je suis fier de Samori Touré, je suis fier de Béhanzin, je suis fier de Nelson Mandela, je suis fier de Habib Bourguiba, Thomas Sankara su waxe dama ko yek, Patrice Lumumba su xexé ma andax mom ci xex ba. Parce que je suis africain, au-delà de Nyom, Sundiata Keïta, l'Empire du Mali. Qu'est-ce que c'est l'Empire du Mali? Est-ce que nous savons? Est-ce que nous savons ce que l'Empire du Ghana? Djolof Meng, quand on parle de Moussas Djolof, on a dit que c'était un mandeng. Les gens qui sont venus, il y a 5 siècles de cela, mandeng qui nous fait Dakar. Avant Christophe Colomb de découvrir l'Amérique. Qui a découvert quand là? Fille du Guéti Caver n'est que le frère de l'empereur du Mali. Quand on dit, on sait, mais nous avons fait l'histoire. Nous savons que nous sommes un seul peuple, ça nous dit. Frontières, il est là. Frontières, tout va bien. Si vous avez tout bien, vous avez des frontières. Vous avez des frontières, vous savez. Mais moi, je suis de Mauritanie, comment vous pouvez sortir? Et ma mère est de Tchénou. Tchénou n'est que dans Mauritanie. Je suis de Mauritanie. Parce que si vous êtes à Dakar, vous êtes à Sélégué, Birama, Dembégué, Birama, Birama, Samba, Al-Kati, Kaï, je suis de Tchénou. Mais si vous êtes de Tchénou, vous êtes de parce que vous êtes de Tchénou. Vous êtes de Tchénou, vous êtes. Si nous avons une armée pour nous faire des choses, nous avons des choses. Quand nous sommes au Sénégal, nous avons des choses. Nous avons vraiment, moi je suis satisfait, je suis content. Mais si Mohamed Anda Djibril, vraiment, les plus nous défendons de Barké. En tout cas, je suis très fier. Je suis très fier. Nous sommes fiers de Dakar. Nous sommes très fiers. Nous sommes très fiers. Imam, nous sommes très fiers. Parce que ça, nous sommes très fiers. Nous sommes très fiers. Nous sommes té xamnañ né wéru wayam nga té dëgërna yalla yalla barkel yalla yalla yok sutura suñu kilifa yi aadé yi yalla yalla samal ñu leen gëna dëgëral digënté yi suñu kilifa yi diiné yi nga xamanté na ñoo ni ci réew mi ñoy kenu yi té kenu yoyu ku ko laal laal ñu noy défaré Dakar Sénégal té waxtaano njabootu mam limamulay noy défaré Sénégal té waxtaano njabootu mam borom Touba. Nous avons fait le Sénégal, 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 nous avons fait. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ci dajé yu ñu dajé yépp Souleymane dafa magnifié won né dajé yi neexna duré na ay siècle waye brassage bi jëlënta soxna yi ak borom kër yi ak meenta jërbaaji nañu ko gëna développer ba ñëpp xam ko santé yi amna waye nañu ko yaxanal wërël ko yalla nako yalla fay amin yalla nako yalla fay lek saltigé moy kilifa gi moy tejj mais fi may livré rek djexale du secret Cheikh Abdou Khader da fokh legi ci Dakar mam baylay denkuñu ko ci mam yeb denkuñu ko moy sañu ñuko trahir dañu am obligation nek ben auto ñi ci benno bokk ndey ak bokk bay parce que dañ ñu wax so leen ke defé kenn du leen manal dara da ngeen développer Sénégal Sénégal dana raw ñep
Il y a une vision plus. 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 Il y a une vision pl
encore plus. Ñu xamné sunu alal la fuy leen fekk rek man nañ leen fananal Allah ñaan Yalla seen télévision Yalla ko Yalla gëna yaata ngeen gëna joko dina am dajé yo xamné vraiment dinañ commencer diko def té loolu buñ koy def presse daf ci am solo ñu ngi leen di ñaanal bu baax Yalla yaatal mbir yi vraiment Cheikh Djibi ñu ngi ñaanal ñepp di sante ñepp di ñaan Yalla bu mu nekk sunu muju dajé amin élection yalla ci yalla def jamm comme ni nga wax te yalla out andil ñu li gën ci rew mi ku ne amna lo tan amna lo bëgg waye yalla yalla andi ndimbalam tanal ñu li gën ba xamne bu député yi ñëw dinañ mëna andax l'état ñu développer sénégal yalla ko yalla def ci barke sayyidna mohammed allahumma salli ala sayyidna mohammed sallim ñu jox imam mu def ñaan ma sha Allah fa tabarakallah ñaan dal ko koy ñaan da ci am solo lol bari bañu koy ñaan am ci solo lol ñeke téwé am ci solo lol waye li ñu wara mëna sédé ci ëtt bi mu ngi bëgg mat atak li ci top bi nga xamé né ñu fi wacc al-Qur'an al-Karim ci digënté Imam Ratibou Dakar Alhaji Ali Moussa Sam ak Imam Yop ñu bax ñepp yi yépp kérok réew mi dafa jaxlé kérok les puits de gaz de ñi nga jëga mu ngi tak pendant 3 mois kenn mañu ko fay fi lañu tok ñi ñaan mëna lu ne te julit amul lu ñul ñaan nañu dogu fi ñaan ko yalla def ci tawfiq bañu ko ñaané le lendemain gënaaw ba américain ñafa ñewon dem ñew le lendemain le puits tak takal bi dal di jim fay ci ndimbalu sante yalla ngon bur bañu santon ci lolu bur bobu lañu talalat loxo ci jammi sénégal amul ñu prim jarna lu neela goor go waxon neena won bu fekkone jarna bakenam rek pour jammi sénégal mu joxe ko ñun deug la collectivité libou pour la paix de ce pays là pour jammi afrique nous faisons appel à notre jeune à tout le monde pour que ñu revenir ñu xamni ñu ay doomu adama la te doomu adama matul imam nga def ci ñaan yalla yalla defal ci salam ala rasulillah sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokay tay mom lebu gu begna lebu gu contane ndax yi namo nañ ko lol o say kilifu ñu ñew wax sa askan wax sa watan ñu jang fatiha satul fatiha rabbana tahabal minna innaka samiu alim wa tub alayna innaka tawwab rahim bi bakati inna fatahna laka fakhan mubinan li yaghfira Allahu laka ma tahadda min dhanbi wa ma ta'akhkhara wa yati man ni'matuhu alayka wa yahdiyaka sirata mustaqima wa yansuruka Allahu nasran azizan bi barakati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa al-qat min sabah nas fi qaq bil qaq wal hadi ila sirata mustaqim wa ala ali qaq qadrihi bidan azim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin musibe yibe haray ko moyen guiné on ari foti hande e communauté lebon fi koko fewndi e aduna on hande yewtu gol fi no jam e kisiye wonira e ndi leydi donc hande men foti do menen e saltigé mamadou mbeng kanyum may e jibril sam do ngor e tawti don président souleyman fi yewtu gol MC Mama Saliou fi yewtu gol fi no jam e kisiye wonira e ndi leydi donc haré ko dum wonno sabu portigangal hande do yof hore yewtere ko fendi kon e sarande donc c'est ça en français donc merci beaucoup monsieur Sidy Bé nous nous sommes rendus aujourd'hui à Yof pour rencontrer la communauté Lebou afin d'échanger un peu sur la situation qui prévaut en ce moment pendant cette campagne électorale où il y a eu beaucoup de péripéties et nous sommes venus pour discuter et voir comment
s'organiser pour que la paix soit là, afin que les élections se passent bien, afin que tout le monde garde raison par rapport à la situation. Donc vraiment, nous vous remercions pour tout le travail que vous êtes en train de faire afin de trouver la paix et la concorde entre les communautés. Merci beaucoup. Président de l'ONG EMAD, membre de la communauté Lebou, organisateur du festival Mémoire des Pinches et Villages de Dakar. Aujourd'hui, nous sommes à Yoff et nous avons trouvé ici avec la communauté guinéenne. Est-ce que vous pouvez nous résumer l'objectif de cette rencontre? En fait, le Saltigué Mamoudou Meng, qui est le président du comité de pilotage des villages Lebou, donc responsabilité que lui a confiée le grand Serigne Ablaye Makhtar Diop. Donc il a une activité qu'il doit organiser avec la communauté serrère de Morolan au mois de décembre. Et donc il a profité de l'occasion pour convier la communauté guinéenne qui est partenaire de la collectivité Lebou et que le grand Serigne Ablaye Makhtar a donné symboliquement le titre de 13e pinch en guise de reconnaissance. Et donc il a aussi profité donc de cette occasion pour lancer un message de paix. Parce que ces derniers jours, la communauté guinéenne a été grandement stigmatisée, ainsi que d'autres communautés. Donc, situation que les gens ont déplorée, mais il fallait qu'on se retrouve pour montrer à la face du monde que la communauté guinéenne est intégrée. Et que donc, il y a un partenariat solide entre la collectivité Lebou et la communauté guinéenne. Et j'ai profité aussi de l'occasion pour rappeler que Sénégal, ben bopole, comme on le dit. Donc nous sommes intégrés. Dakar a été la capitale de la Fédération de l'Afrique occidentale française. Donc capitale de plusieurs communautés guinéennes, mauritaniennes, maliennes, etc. Et que l'Afrique est un seul peuple. Aujourd'hui, nous devons travailler à l'unité des peuples africains. Donc la cérémonie d'aujourd'hui a été l'occasion pour nous de rappeler ces principes fondamentaux. Rappeler aux gens que le nom authentique de Dakar, c'est Dekarao. Le pays refuge, de Kaharu, le pays qui protège. Et que donc cette vision, ce nom ne peut pas aujourd'hui être démenti par des personnes qui ignorent que sans la paix, on ne peut pas fonder le développement. Quoi que l'on puisse avoir sur cette terre, si on n'a pas la paix, on n'a absolument rien. Donc ce jour a été pour nous une occasion avec le Saltigué d'arroser l'arbre de la paix du Sénégal, de Dakar. Aleykoum, on jara mo musibbe meden julbe yimbe wonbe Sénégal e won men holla on hande hiden noddano do ko collectivité Lebou di Sénégal woni ko nodditi en do furiye yewtu fi jokkere en dan fi wallindiral fi yurmondiral fi nabidal e fi ko fewndi Allah wadi non en hewti do e jam en tawtindiri do e mabbe kilifaabe mabbe ben fop e der dun don Allah okki en e waawi yewtidude be yewti wonde ma fi ko fewndi sabu ko fi hondum no wodi ko fewndoto e leydi si kilifaabe be yidaali law wowli fi dun don wonay meden anduno kono me wowlaano fewndo ko haani wowlede dum ko dun addi ha hande be inni yo en fottudo waawi yewtidude fi ko fewndi kon waajondiren yurmondiren hondum addi dun Senegal ko woni Dakar do ko saare nde andanda hore ma ko saare ko kambe Lebouɓe be woni ko werni wonɓe ɗo e Sénégal ɓen fof ɓe werni ɗo communauté guinéen e communauté malien e communauté kala communauté wonɗo ɗo e Sénégal koye saabu mabɓe woniri ɗo e nder leydi Sénégal haray noon ko tambiti ɓen tambiti jama on tambiti ko wiyete yimɓe wonɓe ɗo e nder Sénégal ɓe torike en yo en naɓidu yo en waajondir yo en yurmondir yo en jogondir ɓe torike ɓe wonɓe wowlude haalaji e ɗi réseau sociauji wona e weddondirgol wona e yewtugol ko tawata haana hakkunde communauté ji haana hakkunde ko wiyete pays ji woni hakkunde jeyaɓe Sénégal jeyaɓe Mauritanie jeyaɓe Mali jeyaɓe Guinée-Bissau jeyaɓe Gambi ɗum ɗo fof ko nokku hunde wotere ko jeyda ɗum nokku gotu haray no wodi ko hana hakkunde communauté ji ɗi ɓe torike en noon haray yo ɗum accu ɓe torike ɓen kadi haray yo ɗum accu ɗuɗen fokkite yawgol élection élection si fewndike marɗo droit wotugol yo yahu wota wotanamo yiɗi
mo kala no jonna droit yahugol wada ko hani wadde kon e hore non tawa ko hore ko laabi e ko feewi wana wiugol ko do ma ko do enen nongi den andi e wi'i enen communauté on ko communauté mo andanda hore ma o wonata kontor laamu o wonata kontor goddo ko wonata ko fiino yimbe be moobo ndira wona nene goto baba goto wona hunde wotere ara hiden tori jama on yo jama o waawu andude ko jang on tu waawata nafude ara non ko men noddira do ko fi la paix woni jang bi nodditugol jang wona e jang wona e hunde wotere ara Allah wadi kilifa be wadi kongudi e weltanike imam ratib de Dakar woni imam Moussa Sam kanyum e grand serine de Dakar ha e Elaz Abdoulaye Diene e kambe do Elaz Mohamed Beng Saltigue Saltigue yofo wondo hore 121 village di village Penchu Senegal e tawta kadi Elaz Moussa comment dire Jibril Sam be do fo be yudon do ha Elaz Abdul Khadir Jeylani be do ko immi be fi moobi dirgol jama o wada be hunde wotere bay hi be andi ko jantun nafata ko jang wawden jokkude ha heben ko fala den ko haray den tori Allah wadi jando e Senegal wala jang e lagine wala e jang hakkunde communauté guinée e communauté sénégalais wala jang e communauté hedditidi din fop yo Allah moobi dir e wada en yimbe rewobe dinal islam wala be bantobe leddi din wala be bantobe kadi peyji din yo Allah hokku en polgal mudu anden en fo ko en hunde wotere ko jantuwa e mballude yo Allah bantu kadi fi laamuji din di baba wonde hunde wotere communauté ji di woni hunde wotere assalamu alaykum wa rahmatullahi jerejef